Asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen jàmm ci seen YouTube bi di Dia FDM Pro. xam naa tey ñu fas yéene ñëw ak yéen ci benn astuce rek muy naka lañuy def ba créer application. ku nekk ci ñun nag xam nañ ne li ñu xamoon mooy application pour nga créer il faut que nga def langage de programmation pour mën koo créer mais méthode bi ñu leen di wan mën nga créer application A ba Z te du jar ngay jàng benn langage de programmation du jar tamit ngay jàng informatique. surtout ñi nga xam ne dañuy def lu mel ni comme vente en ligne léegi avant loolu dañ leen wan benn application boo xam ne ñun ñoo ko créé te ci méthode boobu lañ ko jaare léegi application bi boo xoolee moom moo nekk nii ñu bind ci kaay jënd léegi boo duggee application bi comme nii la mel boo duggee comme application bi boo xoolee nii la mel sama produit yi moo nekk nii gis nga boo wàccee bi gis sama numéro ma tuddee ko kaay jënd c'est une boutique de vente en ligne def sama numéro boo ñëwee catégorie di gis nga dangay wan catégorie yi nga xam ne moom la ajouté nga ñëw ci sérieux bi dalay wan comme sérieux bi fii nii mu ñëwaat accueillir nga ñëw fii nii about mooy à propos dala koy wan gis nga aussi fi ma def numéro WhatsApp bi nga ñëw ci léegi man maa def sama commande par exemple montre yi ajouté au panier ma cliqué nii gis nga ne boo xoolee ci sérieux bi nee la kii ajouté na benn produit gis nga 2 ma ñëw ci ventilo yi ajouté 2 muy 4 3 ak 2 yëful muy 5 ma ñëw ci sérieux bi léegi su ma ñëwee fi mu def adresse ma cliqué xaar fi ma defal valider vos commandes ma cliqué passer la commande ma cliqué fii nag yow mi nga xam ne yow yaay jënd comme man mi nga xam ne maay jënd sama numéro laay def fii nii su ma defee sama numéro su ma defee foofu sama numéro ma def passer la commande automatiquement day dem ci ki nga xam ne moom application bi léegi lii nag moom leen bëggoon man naka lañ koy créer léegi pour nga créer ko da ngay ñëw Play Store ginnaaw bi nga ñëwee Play Store nii nga télécharge benn application bu ñuy wax VPAR ma recherché application moom moo nekk nii xam nga man télécharge naa ko pare mais boo ñëwee da ngay dala bindil fii télécharge fi ma def ouvrir nga télécharge ko boo paree nga def ouvrir comme man ouvrir na léegi fii bu mu ñëwee daf may laaj ndax man dama am compte ba pare wala amaguma compte léegi man fii nii amaguma compte kon damay fexe créer compte damay ñëw fii ci suuf ma bës créer léegi fii sa noo la lay laaj nga def sa tur comme par exemple man ma def ni sama tur ma laaj fi sama adresse email ma def adresse email mu laaj ma mot de passe ma def mot de passe adresse email bi ma cliquer fi mu def créer un compte ma cliquer léegi fii nag boo cliquer ni no entreprise bi lay laaj par exemple non envoyé na ma adresse email mais fii nii lu may laaj mooy ma def no entreprise bi par exemple lan laa ko war a tuddee sax comme boutique bi ni ma koy tuddee FDM business par exemple ma def nii FDM business à propos de votre entreprise de vente mu laaj ma pays bi Sénégal la fii nii man nga laaj numéro WhatsApp bi su ma neexee ma def ko léegi fii nii par exemple xaalis bi lay laaj ma def CFA jël bi ci kaw léegi mu bës continuer léegi say am naa sama compte su ma neexee ma def finition su ma neexee fii nii man ma changé photo de couverture bi cliquer nii par exemple automatiquement dañuy sama album ma cliquer photo couverture mu laaj ma photo profil ma cliquer waat nii su ma neexee ma cliquer fii
léegi ma bës finition. léegi fii ma ñëw insérer catégorie léegi man fii nii am na tableau d'abord ordre des produits mais man li ma intéressé fii nii yi ci ëpp solo rek mooy ma xool fi mu def catégorie ma cliquer catégorie ajouter une catégorie ma cliquer léegi nag fii ma def no catégorie bi par exemple man catégorie par exemple bu fekkoon ne yow da ngay jaay yaa xool catégorie yi ngay jaay comme montre ma def nii montre cliquer fii nii ñëw fii nii léegi fekk am naa fi ay montre comme fii man amu fa ay montre mais su ma ay montre damay cliquer nii montre ma def suivant créer catégorie am naa catégorie montre ma bësaat ci plus bi mu laaj benn catégorie ma def catégorie lunette mu laaj ma photo choisir ñëw ci galerie bi li ay lunette la ma cliquer nii créer ma def kii léegi tax ma def catégorie ma def thermos ajouter photo suivant créer léegi mu bësaat plus bi non catégorie bi léegi tax ma def fi matériel ma def choisiraat fii photo yi fi nga defee catégorie yi ma créer léegi nag su ma neexee man maa génn foofu noonu ma def retour léegi ma insérer produit yi damay def fi mu def des produits ma cliquer ngir boo xoolee fii am naa matériel am naa thermos am naa lunette am naa montre léegi man boo xoolee fépp fan laa taxaw nii maa ngi ci matériel ma cliquer ajouter le produit ma cliquer léegi mu laaj ma ba xam produit yi simple la wala variable la wala numérique mais man maa cliquer fi mu def simple ma cliquer léegi fii nag boo duggee fii nom bi la lay laaj non produit bi la lay laaj léegi fii man non produit bi su ma neex man maa def table mu laaj ma prix bi nga xam ne bu njëkk moom la doon jar wala par exemple bu fekkee réduction dafa am su ma neex ma def nii par exemple tax ma def nii ma def 7000 mais pour le moment 6000 léegi fii ma def créer même lii yëpp loo ne mën nga ko remplir description yi yëpp mën nga ko remplir léegi ma ñëw fi mu def média ajouter des produits ma ajouter choisir ma ñëw fii nii comme par exemple am naa fi ay table ma cliquer nii cliquer su ma neex ma ñaati plus bi ma cliquer waat nii choisir ñaati ci ma album ma choisiraat sauvegarder ma ñëw ci thermos ajouter simple ma bind fii nii tur bi thermos par exemple café ñaata lay jar ma def fii nii prix bi par exemple bu njëkk mi ngi doon jar mais léegi comme par exemple bu fekkee promo dafa am créer ma ñëw média ajouter des produits ma choisir ci
l'image dans la galerie ma choisir gis nga thermos comme am naa façon bii nii ma cliquer pour wàññi ko ba mu yem ajouter su ma neexee ma dama ajouter beneen bu fekk am naa yenn comme nii rek la ajouter waaw bu la neex tamit mën nga ñëw fi mu def action bu fekk action bi lu muy jëriñ mooy par exemple bu fekk stock bi ma ci am nombre de stock bi ma ci am moom laa fiy def comme par exemple man quantité bi nga xam ne moom fi desee 20 ma def 20 sauvegarder léegi ma ñëw fii sauvegarder comme pour ragal vidéo bi gudd léegi mën na ajouter ñaari produit yi rek comme deux produits yooyu rek boo pare nga génn nga ñëw fii nii mu def bannière nga créer bannière ajouter une bannière mu laaj photo nga créer ci icône bi léegi mu laaj photo nga cliquer nii choisir benn photo def suivant créer boo pare nga génn boo ñëwee ci suuf am na fu mu lay def profil bu fekkee da ngaa bëgg a xool profil bi comme def ay modification wala ay paramètres ci profil bi dooy cliquer fi mu def profil nga cliquer gis nga moo comme image convertir yi nga war a def sans noonu comme couverture yi nga war a def ay profil bu fekkee da ko bëgg a changer ma génnaat même boo xoolee fi mu def numéro de téléphone par exemple yow client bi moom bu dee fekkee dafa def commande am ci ban numéro lay ñëw nga cliquer léegi ajouter un numéro nga cliquer léegi fii nii moom bu la neexee mën naa laaj benn photo comme ma cliquer galerie ma choisir benn photo comme photo bii ma xool ma choisir photo bii suivant léegi mu laaj ma non su ma neexee ma def business destination jurul ma ko def su ma neexee léegi fii nii mu laaj ma numéro de whatsapp ma def numéro bi nga xam ne am na whatsapp xam ne bu nit defee commande am ci man lay ñëw ci comme numéro boobu ci laa koy jotee ma def sama numéro léegi su la neexee tamit ma activer cloche en ligne bi xam ne même su ma nekk en ligne si sama application képp comme dugg nga ci application bi nga xam ne kii mi nekk en ligne su ma neexee tamit ma désactiver appel whatsapp bi wala ma désactiver appel normal bi mais man bi ci kaw rek laay désactiver yi sa yëpp dama koy activer ma def créer ma cliquer saa sama pare ma génn boo xool din am na fi muy def lien sociaux ma cliquer ajouter un lien social ma cliquer non du foofu dama juum waaw fi mu def lien sociaux ma cliquer ajouter un lien léegi fi mu def sélectionné foofu laa sélectionné ma xool comme man su fekk am naa Facebook Instagram YouTube ma cliquer su ma cliquer fii ci suuf nii bu fekkoon am naa YouTube par exemple sama compte YouTube fii laay copier lien bi ma def créer instant bi du jàll parce que amul benn adresse boo xam ne def naa ko si loolu moo tax mais fekk am nga Facebook man ma ajouter su ma paree bu bësaat plus bi suuf mu ajouter sama YouTube noonu laay def màgg mais gii de léegi nag boo bëggee xool site bi boo leen xam ne nga def partager nga jël lien bi nga partager ko sa client yi avant loolu am na lu mel fàttu ndax mooy nom de domaine bu fekkee am nga boo neex mën nga jënd nom de domaine par exemple su ma cliquoon fii nom de domaine parce que boo xoolee sama site pour mu dugg ci lii laay bés pour dugg ci lii ci suuf mooy FDM tiré de 6 business tiré de 6 ba mu jeex mais fekk naa bëgg a jënd sama nom de domaine boo xam ne mën ko personnaliser fii mu def ci kaw fi mu def votre propre domaine foofu laay cliquer mais fii paiement la te ñoom gratuit lañ bëgg a def kon damay génnaat léegi pour kenn am accès ci page ci application bi nga xam ne defar naa ko damay cliquer fi mu def partager comme su ma cliquer woon ne par exemple partager nii man maa xool dem Facebook xool sama ami yi ma envoyé leen ko wala sama client yi ma envoyé leen ko pour ñooñu mën a am accès mën a am accès ci sama application léegi man pour ma xool application bi su ma neexee ma bës partager envoyé kenn lien bi jaar ci lien bi dugg ji mais su ma neexee du ma def loolu damay xool fii dee nag partage fi mu def feles bu bure bi ma cliquer noonu waaw léegi boo xoolee man application bi nga xam ne créé naa ko moom moo nekk nii man sama application moom moo nekk nii waaw léegi
boo xool boobu su ma ñëwee catégorie yi nga xam ne de am naa ko moom moo ci nekk gis nga. su ma ñëwee sérieux mooy bu fekkoon def naa ajouter au panier mais defaguma dara. bu fekkee connexion moom fii mënu mu fay am accès fii client bi mënu ci am accès ma defaat retour ci accueillir bi. léegi del xool su ma ajouter au panier gis nga sérieux bi am na 1 am na 2 am na 3 léegi bu fekkee dama bëgg a def ajouter au panier continue dama bëgg valider sama commande fi sérieux bi nekk fi laay cliquer mu laaj ma adresse ma cliquer mu laaj ma valider pay later mooy ci kaw ma cliquer passer la commande ma cliquer fii nii man ma def commande bi sama numéro téléphone damay laaj ma def ko envoyé ko mu dem ci client bi. en même temps su ma neexee tamit su ma ñëwee ci accueillir bi fii ma def icône WhatsApp bi man damaa cliquer su ma cliquer rek automatiquement dafa may laaj dama kat ndax man damaa bëgg voter wala damaa bëgg envoyer message WhatsApp. léegi su ma cliquer fii appareil bi nekk automatiquement ki nga xam ne comme client bi nga xam ne comme application bi ki nga xam ne moom moo ko moom automatiquement numéro am day affiché. wala su ma cliquer ci application ci icône WhatsApp bi day may dem ci compte WhatsApp boobu peut-être moo def foofu ma commandé foofu ma validé foofu sama commande wala yu ni mel. waaw astuce bi leen ñëwoon leeralal leen ko nag di sàkku si képp koo xam ne abonné ko nga abonné te bës ko si notification bi ngir bépp vidéo boo xam ne dugal leen ko rek nga mën a bokk si ñu ko njëkk a jot.